kon li ma ko diggee woon gars yi lañ ko bëgg a defeewaat mooy wax leen Ibnu Taymiya kañ la juddu ak kañ lañ commencé gàmmu suñu leen waxee Ibnu Taymiya juddoom kañ la wax gàmmu kañ lañ ko commencé di ngeen xam ne Ibnu Taymiya ba ñuy commencé gàmmu ay maamam sax juddooguñ donc loolu dana nekk loo xam ne lu jar a leeral lay doon wax leen it gàmmu gi nga xam ne yonent bi gàmmul na ko ba baayam Abbas ñëw di ko tagg ca gàmmu ga comme niñ koy far di defee nii teg ay jàng ñiy jàng di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi gàmmoom su ko defee ñu xool naka la ko Abbas doon defee te lépp lu ñu leen di wax rek mu nekk ay texte ndax boo xoolee Ibnu Taymiya mu ngi gane àddina ci 22 janvier 1263 moom Ibnu Taymiya kon 22 janvier. 1200 dama incha allah waaw kay ñu ngi ci rek incha allah su ko defee suñ kiiwee ci rek doog a libéré kilifa yi nga xam ne ñoo ngi fi incha allah léegi nga xool ne kon Ibnu Taymiya mu ngi gane àddina le 22 noté leen ko mu ngi gane àddina le 22 janvier 1263 mu ngi génn àddina 26 septembre 1328 léegi nag mu nga gane àddina kon ci le 22 janvier 1263 ci dëkk bu ñuy wax Harran tey mooy actuel réewu turc ci turc la nekk foofu la mu ngi nekk ci 10e jour fukkeelu fan ci rabiul awwal boo ko xoolee kon loolu mu ngi nekk ci atu gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi nekk ci 661 hijriya kon Ibnu Taymiya jàppal kañ la gën a àddina bu dee ci atu jant bi atu juddu yonent yàlla Isa mu ngi nekk ci 22 janvier 1263 ca turc mu nga génn ci muy ci lan 10 fukki fan ci rabiul awwal ci 661 hijriya mu nga génn àddina ci 26 septembre 1368 ca Damas muy Syrie boo ko xoolee ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi nekk 728 hijriya soo ko xoolee kon Ibnu Taymiya 661 ba 728 Ibnu Taymiya dund na 65 ans la dund balaa muy génn àddina léegi nag bu fekkente ne gàmmu kañ lañ ko def bu dee Ibnu Taymiya moom 661 la gane àddina hijriya la Ibnu Taymiya gane àddina te gàmmu ñu ngi ko commencé 362 hijriya kon léegi wax leen kon Ibnu Taymiya mu ngi génn gane àddina 661 hijriya la Ibnu Taymiya gane àddina te nag gàmmu ñu ngi ko njëkk a def ci 362 hijriya léegi xool leen Ibnu Taymiya diggante bi nga xam ne moom la judd ak diggante bañ doon gàmmu plus de 300 et quelques années 300 et quelques années la léegi 661 la Ibnu Taymiya génn te ca gannaaw 362 ci lañ commencé gàmm ci Malikul Muzaffari ci lañ commencé woon di gàmm léegi nag màggalu guddig yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam yonentu bee ko njëkk a màggalal boppam yonentu bi moo daan gàmmu ci guddi altine bu jot mu wooral ko boppam ñu ne ko lu tax mu ne zaaka yawmun wulidtu fiihi bés la boo xam ne ca laa juddu woon su ñëwee rek ma màggal ko yonentu bi su demee ba jël jaamu loo xam ne dañ koy jaamoo yàlla mu di ko màggalee bésam màggalee juddam ci jaamu yàlla ndax koor jaamu yàlla la yonent bi ne jaamu yàlla googu laay màggalee sama bés loolu màggal mënu koo weesu kon nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam su ko wooraan ma woor ko léegi nag su ko wooraan lan la Abbas daan def dem leen ci kutubu siira yépp lan la Abbas daan def Abbas di magu papa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko daan defal ay matxu daan ko tagg di ko wéyal waxtu bu ko yonent bi wooree rek Abbas ñëw di ko gàmmal di ko wéyal yonent bi ku wax ne yonent bi daanu gàmmoo comme ni ñu ji gàmmoo nii day fen ku ko wax rek waxul dëgg ku ko wax rek waxul dëgg ndax yonent bi su ko wooraan Abbas day ñëw di ko wéy naan ko min qabliha tibta fi zilaali wa fihi mustawda in xaysu yusaful waraqu lii la ko Abbas daan taggee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu toogaan ne day woor altine bu jot su ko wooree Abbas ñëw di ko tagg naan ko min qabliha tibta fi zilaali wa fihi mustawdahin xaysu yusaful waraqu nii la ko Abbas daan wéyal daal di ko wax di ko taggaat ba tey ne ko wa ajmalu minka lan tara qattu ayni
wa akmalu minka lan taliti nisa xulixta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xat xulixta kama tashaaw nee na ko ku la gën a rafet yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigéen musu koo jur ku la gën a maanaam sama bët musu cee tegu ku la gën a rafet yow yonent bi sama bët musu cee tegu ma di ko gis lan tara xattu ayni wa akmalu minka ku la gën a magit ku la gën a mat lan taliti nisa maanaam jigéen musu koo jur yow kay yonent bi xulixta mubarra'an li kulli aybin ka annaka xat xulixta kama tashaa'u yow yàlla dalaa bind musal la ci gépp ayib bépp ayib bu nit di am rek yàlla musal na la ci yow daal dafa mel ni ka annaka xat xulixta kama tashaa'u yàlla dalaa bindee ca na nga bëggee yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari ñi kon Abbas déggal loolu mu doon taggee yonent bi altine bu jot yonent bi woor saxaaba yi laaj ko ne ko lan moo tax nga di ko woor mu ne zaaka yawmun wulidtu fiihi mooy bés boo xam ne man dama ci juddu woon Abbas ne ko comme que bés boobu dafa màgg nga judd ci bañ di ko màggal man bés boobu dama la ciy tagg kon man Abbas mu daal di ne ko min qabliha tibta bi zilaali wa fiihi mustawda in ayshu yusaful waraxu Abbas di ko taggee dem di ko wéy di ko tagg ba ne ko wa ajmalu minka lan tara xattu ayni wa akmalu minka lan taliti nisa xulixta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xat xulixta kama tashaaw nee na ko yow de ku la gën a rafet yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama bët musu koo gis lan tara xattu ayni sama ndoxu bët musu koo gis wa akmalu minka ku la gën a matit lan taliti nisa ak jigéen musu koo jur yow xulixta mubarra'an dañ laa bind ba pare musal la ci min kulli aybin ci bépp ayib ka annaka xat xulixta kama tashaaw dafa mel ni yàlla dalaa bind ca nanga ko bëggee yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu la ko Abbas doon wéyal kon Abbas daan na gàmmul yonent bi boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam a ngi dund mu di ko tàgg ci kanamam lii boo demee ci kutubu siira yëpp di nga ko fa fekk léegi nag boo demee ci Mawlana Baddi nga xam ne min kibaaril ulama wa shurafa Mawlana Baddi mu ngay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la waxoon moom Mawlana Baddi nee na akrim bi yawmin saara 20 wa stanaara liman xawal faqaara wa xafratin min manzili nee na màggalal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moomu nga xam ne gane na àddina ca ba weeru avril amee 20 fan loolu Mawlana Baddi moo ko waxoon nga xam ne mu ngi bokki ci min kibaaril ulama wa shurafa doon na wax ne akrim bi yawmin saara 20 wastanaara liman xawal faqaara wa xafratin min manzili kon loolu la léegi nag kañ la gàmmu njëkk am nga xam ne bokkul ak gàmmu googu yonent bi daan def ak saxaaba yi mais gàmmu gi ñuy def ñun nga xam ne dañ koy dàkk at mu jot weer woowu bu ñëwee ñi dàkkat ko ca togg ay ñam ut ay bernde di teral jaamu yàlla yi kañ la commencé boobu Ibnu Taymiya juddoogut ñi ngi njëkk a gàmmu ca état fatimique muy dawlal fatimiya ba amoon ca Égypte loolu kañ la mu ngi nekk 362 hijriya te Ibnu Taymiya kañ la gane àddina 661 la Ibnu Taymiya gane àddina te ñii ñi ngi commencé gàmmu ci 362 hijriya boo ko xoolee ci atu jant bi juddu yonent yàlla Isa mu ngi nekk ci 972 miladiya kon bu fekkente ne ñoom ñëw nañ ne gàmmu bi daala te seen sëriñ bi ba ñuy commencé gàmmu fukki maamam soo ko calculé kenn juddoo ko ci woon kon dawlal Fatimiya boobu amoon ci Égypte ca la njëkk a commencé di gàmmu comme ñun niñ koy defee nii di ko bernde màggal yi di ko def foofu la gàmmu commencé mu ngi nekk 362 hijriya wala 972 gannaaw juddu yonent yàlla Isa soo koy calculer 972 ba 2025 mu ngi nekk 1063 ans fukki siècle ak juróom-benn fukki at ak ñett fukki siècle un siècle 100 ans bu nekk fukki siècle yu teg juróom-benn fukki at ak ñett ca lañ commencé gàmmu boobu ba léegi mu ngi toll ci fukki siècle ak juróom-benn fukki at ak ñett muy 1063 ans bañ commencé gàmmu ca dawlal Fatimiya léegi nag ñoom bi ñuy commencé di dof-doflu di lëntal nee nañ dañuy weddi gàmmu léegi nag seen sëriñ bi ci boppam dafa wax ne tasawufu salafi la non bu leen muté de bàyyi leen ñu nekk ci kaw écran bi di saaga ndax loolu lañ am ñoom. Ibnu Taymiya mawqifu Ibnu Taymiya ci tasawuf lan la Ibnu Taymiya wax
mu ne yara ibnu taymiya anna hunaka sanafan min as-sufiyati al-ula alladhina kanu ala aqidati salafi wa minhum al-junaydi wal fudayl ibnu iyad nee na ibnu taymiya nee na mawqifu ibnu taymiya lan la mooy yaraa ibnu taymiya gis na ne inna hunaka sanafan min as-sufiyati al-ula nee na gis na ne tasawuf mu ngi nekk ca ahlu salaf ñu njëkk ña kon ibnu taymiya nee na suufi yu mooy tasawufu salaf yi la ko ibnu taymiya tuddee foofu ci téere nee na loolu mooy aqidata bi nga xam ne allazina mooy ñi nga xam ne kaanu nekkoon nañ ala aqidatu salaf yi mooy ñi nekkoon ci aqida salaf yi mooy ñu njëkk ña ñu wuutu martaba yonentu ya ak sahaaba ya nee na ñooñu mooy ahlu tasawuf moom moo tax mu ne kon hunaka sanafan min as-sufiyati al-ula allazina kaanu ala aqidati salafi wa minhum al-junaydi ibnu muhammad wal fudayl ibnu iyad ñooñu nag nee na duñ teqalee lenn ci loo xam ne baynal shariati lay doon shariatul islamiya nee na duñ ko teqale ak dara lépp lu ñu wax rek dañ koy teg ci shariatul islamiya kon ñooñu ñooy waa tasawuf kon nag bu fekkente ne ñoom dañoo ñëw ne dañuy weddi gàmm bu mu leen métti ndax ñoom gëmuñ seen sëriñ si lii la seen sëriñ si wax ci gàmm ñoom nag dañoo nekk ay xale jànguñ jonguñ ñëw rek xëy ñi tuddee leen ay cheikh Alpha Cheikh Yunus ñu ñëw rek commencé teg seen stratégie ay fen yëpp ci ay fen rek ak taxawaalu lañ ko teg kon su ko defee Seydina Ousmane ñi bàyyi la nga ñëw tuuti après ñi yéegal ñi fi nekk ni après doog a tëj laay bi ak ñum njaay ñu ngi ci suuf. jërëjëf sëñ Assane ñu ngi lay ziar.